mbokki julit yi gannaaw ba ñu musloo ci seytaane tudd yàlla subhanahu wa taala di ko sant moom mi yoog cant ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen yëgal ni mbootaay bu tudd ànd sàmm jikko yi nga xamante ni dafa jóg pour xeex lépp luy góor jigéen moo tax ñu tudd ànd sàmm jikko yi ci 14 régions yépp incha allah fas yéene nañoo def benn marche pour yëgal autorités yi yëgal suñu président waaye yëgal peuple Sénégal loolu ñuy tuddee góor jigéen Sénégal andu ci tey andu ci ëllëg d'accorduñ ci tey bokkul ci valeuru nit ku nite bokk ci waaye bokkul ci diine du ci christianisme du ci religion du ci nature contre nature la muy lu bon loo xam ni dañ koo bëgg a saxal monde bi yépp ba nga xamante ni góor ak góor mën nañuy sëy te kenn du leen bu ndoxataal te ku te xam na ci lan la ci chariatul islam ya wax moo di góor ak jigéen góor ak góor bu ñu sëyee ñoom ñaar ñu gis leen ñaar yëpp la ñu war a rey mu nekk crime mu nekk contre nature muy lu bon ba yàlla subhanahu wa taala yónni ku ñuy wax yonti yàlla Luut loolu mu ngi commencé woon ci Jordanie yàlla yónni yonti yàlla Luut pour ñu tere loola ba ñu continuer ji ko def yàlla dafa yónni Jibril malaaka bi wëlbati dëkk ba ñëpp a dee ngir bon gi mu bon mbokk yi góor ak góor bu ñuy sëy jigéen ak jigéen di sëy ndax nit dina juddooti kon nit dootul juddooti te xeetu nit dafa war a nekk ci kaw suuf kon loolu moom la ñu bëgg Kédougou yéen waa Kédougou ànd sàmm jikko yi fii ci Kédougou dañoo bëgg dimanche 10 heures ñu daje rond point bi nekk ci mairie ñépp nañ fa daje bàyyiwuñu kenn musulman chrétien képp koo xamante ni daal àndoo ci lii